comme nañ ko defee ngir la ci kër Baye Modou Mané noonu nañ ko fas yéene fii ci sanc ba ci kër Mame Barane Ndiaye dañuy daal di jox Baye Samba mu daal di def présentation bi bu ñu paree ñoo ànd ak Baye Barane Ndiaye ci question yi. waaw jërëjëf soxna Daba. tey jii nag kon gannaaw bi ñu jógee ngir la ci Baye Modou Mané tey ñoo ngi nii sanc ba sud kër Baye Barane Ndiaye muy kenn ci magi Daaru Xuddoos di mag ci magu taalibe yi sëriñ bi joxoon ndigal nu war a wër mag ñi kenn ku ci nekk ñu am ay laaj yu ñu la laaj kon ñoo ngi ñii tey kër Baye Barane Ndiaye ci sanc ba sud kon Baye Barane ñi ñu àndal ñii mooy communication wilaya ñoo fas yéene liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi sant ñu ñëw def si ko. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ngeen bokki taaliba yi bokki jullit yi bokki taaliba yi li ngeen di laaj lu rafet la lu jaadu la war na bépp taaliba lu mu nekk mu xam lu mu doon ak la ko ci dugal man nag damaa gane àdduna fekk samay waajur yëpp ci sëriñ bi samay waajur yëpp da daal ci sëñ Tuuba ba ci Cheikh Moustapha ba ci Gaynde Fatma ba ci sëñ Bakke Soxna Lo ba ci sëñ Xaadim mii tey nekkal leen fi ñoom ñëpp lu ma ci fekkee it mën naa koo wax lu ma ci fekkee ndax ragal naa ne tey ci Louga ba Louga ku ma mag ci yoonu sëriñ bi bari wu fi ku ma ci mag tey ci yoonu la dali ci sëñ Tuuba ba ci sëñ Moodu ba ci sëñ Bakke Soxna Lo ba ci sëñ Xaadim mii ku ma ci mag ci Louga bari wu ci néew ma amu fi waaye bari wu ci maa ngi leen di nuyu di leen sant yéen ñi nga xam ne yéen a yor commission bi jóg di ko doxal ci seen teewaay ak seen jëf yoon wi nag dañ ko fee fekk dana gën a fekk ndax bi ñu ñëwee fekk nañ ci sunuy baay muy Serigne Sini Ndiaye mu ànd ak El Hadj Modou Mané Cissé ànd ak Masoogi Ndiaye ànd ak góor gi Ndaraw Jaw ànd ak sunuy baay ba tey ànd ak Mayoro Jaw ak Baraan Jaw ak Ale Jaw ak Mañang Njaay wenn yoon képp la woon amul sëriñ kii benn te ba mu fi jógee sëñ Modou Moustapha rek ñëpp ci sëñ Modou Moustapha la ñu nekk ànd ak góor gi Sini nag yàllaa ko booleeg góor gi Sini nag yàllaa ko booleeg sëñ Modou Moustapha Mbakke wax na ni moom ci sëñ Touba la jébbalu woon ca Jolof bi mu nekkee Xabaan kër ma Kumba Kebe sëñ Modou Moustapha ñëw fa gisal ko boppam ñu nuyoo mu ni ko na nga tudd mu ni ko Sini Ndiaye sëñ Modou Moustapha tontu ko ni ko Waseynu Ndiaye mu ni ko waaw ndax jébbalu nga mu ni ko jébbalu woon naa ci sa baay ca Jolof mu ni dënn ba mu yàgg mu ni ko yow day boo yemoon ci man danaa la defal loo xam ni sama baay du la ko defal mu ni ko kon de bu ma gisatee sa baay ci sa ndigal la nga xam naa ne yoway sa baay baay doomay baay mu daal ne ko fii nga nekk mu ni ko waaw maa ngi fii ci kër kàpp ak sama waa kër ak i dongo dama amee ay dongo yoo xam ne Louga la ñu dëkk fekk na booba mu ngi ki dongo yi nag booba waa kër góor gi Baraan Caam ku ñuy wax Njobba Caam ak Malick Caam mi tëgg ak Mët Caam ak Madu Ñang booba ñooñu la fa yor waaye la ko jiitu ci taalibaam góor gi ma yore jaw ca taalibaam yu magam moom sëñ bi moom sama baay Sini ñam doon jàngal alxuraan góor gi ma yore jaw ca la bokk ak Mat Jaw Baay Ibra Jaw mii ak Daam Kebe rek Asen Kebe ak Daam Kebe takku woon nañ daal foofa ca Xabaan mu ne ko waaw kon toogal déglu mu toog ba mu yàgg mu ne ko léegi dama am kër gu ma defar ca Louga guñ ma fa defar te ma bëgg jëwriñ ju fa dem yow nag laa bëgg laaj ba xam danga ma ko fa mën a demalom déet mu ne ko danaa fa mën a dem soo ma ko santee ci sa ndigal danaa fa dem mu ne ko kon nag demal nekkal damaa bëgg nga dem nekkal ma fa danaa la fa fekk sëñ bi daal di wax dongo yi ak jigéen ñi mu fa nekkaloon ca kër ka bu ni leen nan
sëñ bi jox na ma ndigal ma dem Louga te kër gu mu fa am fekk defar nañ kër gi def fi baragu tiwil ak ñetti néegi sengi kaskaar yi xewoon ñooñu daal di fab bagage ñëw Louga bañ dikkee ñu ni leen caabi ja de Njugo Njaay ko yor Njugo Njaay bàyyi Maajoom Njaay moo ko si ni ñëw bokk ndey ak bàyyi ñu ni ko defar nañ kër gi caabi ñu wooy bàyyi Njugo ni ko kët sëñ si ni ñëw na ak ñi maandal boobu ay gëléem la ñuy war ak i mbaam gëléem la ñuy war ñu sëf bagage yi ci gëléem yee ñu sëf ko ca mbaam ya ca des ñu may ko waa dëkk ba ca Touba ñu toog fi ba ca loolu ba sëñ bi ñëwal boppam ni ko wool nañu woo fer yi ñu daje fi nañu woo fer yi ñu daje fi bañ fi ñëwee sëñ bi xamal sëñ Modou Moustapha xamal leen ni sëñ Siini mi mooy seen bokk moom laa fi yebal lu waay di wax lu war a jëm si ci man boo ko gisee yegg si na lu waay di joxe bu jëm si ci man soo ko gisee yegg si na fere yëpp daje fi Sidi Diop ca la bokk Sidi Diop bàyyi ba Sidi Diop ñoom ñëpp mu ñëw mu ni leen li ma leen di doyee sëñ Siini mi moom laa fi teg moo fi man maa fi moom lu fi waay xewle ak lu fi waay yëgle ci lu war nañ ko jox ci farseef nañ ngeen dëkk ci moom lu fi waay soxla ci wàllu lislaam na ñëw ci moom moo fi man maa fi moom lu ko waay jox yegg si na ci man lu fi waay def yegg si na ci man moom sëñ Modou Moussa boole naa leen ak sëñ Siini mi gannaaw seen bokk ñun ka sëñ Siini kay fi la bokk ne ñii ñëpp ñu tante jaw ñëpp ay na jaayamam wax na dëgg it booba ma yore jaw ndaraw jaw baraan jaw aale jaw bàyyi maa jaw ma soogi njaay mi ngi fi booba góor gi ma soogi ñu ni ko nun ñi daal benn bopp lañu mu ni ko boole naa leen ak moom ma di leen xamal ni lépp lu mu leen wax loola maa ko wax lépp lu mu leen sant loola ci sama ndigal la ko def ak lu ko jiitu kër yi fi ku fa am ngénte bu dee góor bu ñu woo mu tudde ko sëñ Modou Moustapha sëñ Modou Moustapha ay turandoom bari na lool ci Louga lool ñu ànd booba genn kër amul maam Cheikh Mbaye rek a fi ne kër maam Cheikh Mbaye rek a fi ne amul woon kër sëñ Fallou amul woon kër sëñ diw gannaaw gi la yooyu yëpp am waaye nag it maanaam kori ak tabaski comme fii amul yaakaar nañu ko yóbbu nu ngeen di jullee ji ci kër maam Cheikh Baye Cheikh Mbaye Baye Cheikh Mbaye la daax maam Cheikh moom sëñ Modou mosu koo sàllalu da daax sama Baye Cheikh Mbaye mu nu ngeen di jullee ji nu daa waree foofe di dem kër maam Cheikh di fa jullee ji it mu ñëw fii kam ni leen day foofu sori na te fere yu bari na fii moom du ni taaliba fere yi rek la daax taaliba waa Ndara ko fi jëkkee naan compagnie taalibe yi waaye sëñ Modou moom fere yi la daax na nga wax fere yi nangam nit fere yi nangam bu dee taaliba moom ña ci àll ba ko moom donga ya ci àll ba ña laxasaay yi ñëw moom la wax kër gi di dox ñun ñu suñuy baay ak suñuy maam ak ñëpp dikk jàppale Siini amatul kër diw amul kër diw lu ci dul kër maam Cheikh Mbaye du kër sëñ di kër sëñ Baara di kër sëñ Siini Njaay yetti kër yii bu dee gàmmu ñoo ko fi daa gàmmu bu dee leneen ñoo daa bokk lépp sëñ Modou ñëwaatal fi boppam xamal leen ni leen léegi day na ngeen samp toolu àllarba ab sëriñ àllarba la moom ci taalibaam na ngeen seet fu leen kii ngeen def fa toolu àllarba ñu daal di seet fee ca Ndëngur ca gannaaw Ndëngur ca armée toolu ma jenn faal fa lañ ko jëkk a def dégg naa man déwuma ci waaye fa lañ ko defoon def ko fa ñaari at fere yu bari lool ñu ne lañ leen jox xaju fi booba machine yi ñu ne nañu dem ngaañax de ci am na leen am na ca ngaañax daal suñu digg xanda àll nga fa boo xam ne bii gëj nañ koo bay foofa yaatu na lool te buñ ko wootee réew mépp xañ na fa ñu ne nañ dem foofa ñu di ko bay ngaañax ñaari at xama benn at daal di bàyyi loola dëkk bu ne ni sunu dëkk mën na noo def toolu àllarba lii moo indi lii ñu bàyyi toolu ngaañax ba booba juróom fukki machine ak ñaar moo am ci dëkk bi ci réew mi yi ji gerte fukki machine ak ñaar ñoom la ñu fi lim ñu daal di ne benn baa nga dëkk bi ci gannaaw wër bi Ngara
dëkku Sele may sa ñoom benn baa nga woli ngara ca waa kër man Njaay Jaraaf benn baa nga ca kër Bummi ca Sele dañ doon forcé boobu nit ñi ci machine ji ñu ne jaaji ci am na ko ca Ngaañax machine gi am na ñu jox benn ba machine gi ca Njarmeew jox benn ba mayor Maduma Taar Saar ca Ngën ñu topp benn ba ñu nañ ko jox Sëriñ Busura ñu mag ñi seet ñu wesaare machine yi ci réew mi ñi ci ñu ne duñ jiyee machine ndax garab yàggaale bi mënuñu ko xamuñu ko ñu dajaloo fa boobaag léegi nag sëñ Siini mbokkum ñëpp la ci Louga ku fi baax ku fi nanga nu mu mën a mel rek mbokkum sëñ Siini nga ndax sëñ Siini ndeyam waa Louga la maamam waa Louga la baayam waa Louga la ñëpp waa Louga lañu waa Louga daal ay mbokkam njëweenug daara kàddu gi ñëpp ay nijaayam lañu réew mi ñëpp di benn baat ñu ngi doxal loola kër sëñ Maodo Moustapha kër sëñ Maodo Moustapha kër sëñ Maodo bopp li ñuy wax politique fu mu dugg yàq ko politique dugg fi diggante Lamine ak Senghor foofu am rëq-rëqam te sëñ Cheikh Mbacke am lu mu leen wax ni leen Senghor de bu ngeen ko toppee fa mu jëlee réew mi da ngeen toog ba kenn ku ne ci sa ngeganaay da nga ko yëg da nga ko réccu te ci sa ngeg nii la ko waxee fii fekk da leen ni nañ fi daje bu ëllëgee ca takkusaan ba mu ñëw mu ni maa ko balu Senghor su ngeen ko mënee bàyyi baleen ko ndax fa mu jëmee réew mi bu fa yeggee kenn ku ne da nga ko yëg ci sa ngeganaay da nga ko réccu man nag booba dara du ma ci dikk waaye ba jàppale leen keneen waaye Senghor moo baleen ko fi defarul lu leen de ñenn ñi daal di xàcc ni noonu daal sëriñ bi politique dégg nga ko sëriñ bi politique duñu ci daal di ne dañuy dem ci sëñ Fallu kër goo fi dugg ci Louga te boobaak léegi am Moustapha nga fa sëñ Xaadim ba tey moom wàccul yoon wi ndax moom ba fa ñëwee daal di jaar fa baayam nekkoon rek mu fa la tàmbalee jëm kaw lu ko war daal nay wër commission yi def na commission boo xam ne daal def ay tournée ci dëkk yi dëkk bu ne taxaw na fa dem na Guy Mbët dem na Ñomre dem na dëkk bi Njaxate dem na fa dem na Jajji Njaay dem na Tanim yëpp bu ci naan dem na Wali Ngara dem na Busura dem na Kéel dem na Ngën yëpp bu ci naan moom dem na Ngën Saar dem na dëkk bi dëkk yi daal am na ci sama xel da koy jàppale waaye sëñ Xaadim daal lépp lu ko war ci yoo xam ne ba bàyyam di kii mi ngi koy defal na ko boppam defal na ko sëñ bi wàccul wenn yoon lu dul bi mu fi fekkoon la gën a màggal fu bàyyam amu taaliba baa nga bokk yoonu murid sëñ Cheikh dem na ceew dem na nu Béjéen dem na nu Siin Jang ñu topp seen gannaaw ñu góorgóorlu rek fexe mel ne mag ña ña toppoon sëñ bi kat sëñ Maodo Moustapha récci wuñu ko ña toppoon sëñ Cheikh Mbacke récci wuñu ko ku ci ne gis nga ci lu mu la defal lu jar cëng ba boo demee ca kër yi goo ci dem kër Cheikh Mbacke nga fa ba sëñ Mbacke taxawee it jaar na tànki baayam ñëw na fi en 41 sëñ Maodo da koo yebal ne ko da ngay dem Louga toppatoo fere yow moom sëñ Maodo sëñ Cheikh Mbacke am na fi 45 jours di wër àll bi 45 jours kër ba mu départ fii kër Demba Fall gi la jëkk a jaar dem Béjéen dem Njaañ dem Këneen àll jóge fa dem Guy Mbët ba mu jógee Guy Mbët dem na Ngiig Fall ba mu jógee Ngiig Fall la dem Ngën Saar wàcc ki ci ko jëleelu si la waaye yenduwul jëleelu moom dafa ñëw rek leen dem yoonam waaye fii fu ci ne am na fa par ñetti man am na daal 45 jours ci àll bi moom sëñ Cheikh Mbacke di topp fere yi 46 jours am na ko dëkk bu mu am ñaari fan ba ko ñettee mu dem ca ba ca des ñu dolli ko ca mu daal di sëñ Cheikh ci boppam tànnal ay kàngam sëñ Maagi ci ngi yéen teg ca sëñ Mor Baati Njaay ca Kalataan teg ca sëñ Mor Samb bàyyi sëñ kii teg ca sëñ kii Gay sëñ Baara Gay waa kër sëñ Baara Gay ni leen bëgg naa kër googee ñu ma jëndal ci Louga ñu def fa juróomi néeg muy en 47 ñoom ñu indi sëñ Madou Bachila ak sëñ Rijaal Seck ñu ànd am nañ fi lu jóge weer ñu defar fi juróomi néegi ñax ba gannaaw gi lañ tabax foofee Balla Gay dëkk
48 lañ njëkk a gàmm fee ca kër gee 48 47 lañ ko defar 48 ñu toxale gàmm gi ci kër gii fii lañ daa gàmm fii la sëñ Modou Moustapha daa gàmmoo kër gi sëñ Xaadim ne foofu dax tool la woon kër Baara Ndiaye googee fa la néegu sëñ Modou Moustapha nekkoon fa la daa dal muy kër googee jàkkaarloog moom dégg nga bi ñu koy natt bi ñuy natt Louga Baara dem ca sëñ Cheikh fii la wóor na yàlla bu ñëw fii nu waxtaan ma ne ko da ngay dem ca sëñ Cheikh yëgal ko kër te bul dëkk ci kër sëñ bi wut sa këru bopp dégg nga da ngay wut sa këru bopp kër sëñ bi kat sëñ bi ko moom Baara daal di fi bojj booba ñebbe am na mu bojj saako ñebbe dem Touba ba mu demee sëñ bi ni ko demal ba boole ko nit ni ko dalal ko mu dal fa ba si suba mu woo ko mu ñëw mu jox ko ñetti leetar moom sëñ Cheikh ni ko boo demee joxal bi maire ba bii commandant ba dégg nga ko bii jox ko Moustapha Cissé Baara jox dëkk def noonu ko sëñ bi waxoon. Kër gi daal këru cosaan la sëñ Xaadim mi fi nekk nag noo ngi ñaan yàlla aw fanam yàgg lool ndax lépp lu ko war te mu xam ko xamoo lu mu xamul de te mu war ko xamu ko ndax lu nit xamul xamoo ko ba lu nit déggul déggoo ko loo fekkewul fekkewoo ko sëñ Xaadim lépp loo xam ne war na ko mi ngi koy sëñ Xaadim nag wàccoo naa ak noonu lépp lu mën lu mu dégg ci nit dana jóg dana dem ca àgg ba seeti kooke bu dee ko taw dana ko seeti bu dee ko fi jóg dana dem taxaw fa la nga xam ne daal taxaw bu rafet daal lu nga xam ne ab sëriñ war lool na ko ab taalibaam daal ci nun ak sëñ Xaadim mi ngi koy defal ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal mu yàgg fi yàlla na fi yàgg barke maam yàlla na ko taxaw te barke maamam ak i baayam jërë ngeen jëf yéen it jërë ngeen ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu taala wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun